yaa ma jox kàddu gi jox léegi yi moom Ndeye Ndiaye mu yeggale. 50 di wax mu jékki-jékki rek yëpp bi dal ay jëm ba nuyu leen bu baax ñi nga xam ne ñoo jàkkaarloo ñun waxtu wi bu jotee ngir jël seen dose matinale rawatina revue des titres bi gannaaw nag passé ngeen week-end bu neex ñu fës yéene jàll ci li nga xam ne moom yéenekaay yi moom la xëy fësal ñu koy door rek yéenekaay groupe des médias la tribune dafa ñëw ci xiif gi nga xam ne nee nañu mi ngi yoot réewum Sénégal bokk na ci réew gox bu ci mel ni kon Matam wala Kanel ñaari diwaan yooyee tamit ak yeneen i diwaan yu nga xam ne ñoo bokk fa ñu féete jàppale ne kon jamono ji matale fa ñetti doomi pend naar yi jafe na lool maanaam ndékki añ ak reer gis ngeen boolu ceeb bi ñu si def nii mu mel ni kon nee nañu 549 000 personnes fii ci réewum Sénégal xiif daf leen di yoot ndax ni mu ko waxee it nee nañu lu toll ci it 881 275 personnes soo mayul fa la ñu jëm ci ñu nga xam ne xiif gi dana yegg ba si ñoom ci dëkk yi bu si mel ni kon Matam ak Kanel nguur gi nag ni mu ko waxee woon am na benn transfert bu nga xam ne mais nag ay ñoo xam ne dañuy leen ciblé yónnee leen xaalis ngir ndàmpee leen ko ci xiif gi jàppale leen ko ci xiif gi nga xam ne mu ngi leen yor donc ni ma ko waxee woon keroog rek. xam naa ne joxuñu numéro téléphone joxuñu Sénégal yëpp. 44 milliards la ci ay ménages yu nga xam ne dañ leen di ciblé. ñu nga xam ne jàpp nañu ni ñii mënuñu matale ndékki añ ak reer ñoo xam ne bu ñu amee ndékki duñu am añ wala bu ñu amee añ duñu am reer wala ñu togg añ tuba ca reer mooy gobat jaasi donc ñooñu 44 milliards yi nga xam ne président Macky Sall génne na ko ñooñu lañ koy jox donc bu ñu fàttali ne tamit du Matam ak kii rek fii ci diwaanu Dakar tamit am na ñoo xam ne bu ñu ndékkee duñu añ ja am na ñoo xam ne dañ koy maasaale am ñoo xam ne dañuy nelaw ba 13h 14h pour yeewu lu ko defee ndékki romb na añ bi lu ñu si am téye ko guddi gi ñu jënd benn chandise parce que boo gisee mbeddi Dakar yu jaay fu nekk ñuy jaay ay lekk c'est parce que xeet yooyu la rek dafay firndee ne nit ñi toggatuñu seen i biir kër cin yi dafay dëpp voilà looloo sabab nag 44 milliards yi daal ku yor sa téléphone portable def ci transfert yëpp réseau transfert yëpp su ko defee di xaar message bi nag bu mu nekk ay 25 000 xanaa war nañ def yan critère lay doon ñen ak ñen ñi ngi koy jox mooy ñi ñu wax ne mooy ñi ñu wax ne dañoo mooy ménage ciblé yi mooy ñi nga xam ne dañoo xiif ñi nga xam ne xiif gi bu ngi leen di yot buñ ndékkee duñu añ bu ñu añee duñu reer critères yi nag bu weesoo xiif gi kay ban critère gi fi mën a génn non mën na bañ a nekk solution mais jàppale leen ko rek pour le moment parce que tamit nguur gi bu deful ñu ne mënoon naa génne xaalis joxe bu defee ñu ne ni mu ko defee baaxul donc comme te génne na 44 milliards nañ xool ñaata ménage nañ ko war a séddale. nga xool moo tax ma ne bu mu nekk ay koppar nga ñuy jot oui. ay 15000. mais tey xam nga la xel gënoon nangu mooy boo jëlee koppar googu noonu séddale leen ko ku nekk am ci 20 000 wala 15 000 francs. tu me diras que amul njëriñ mais tey mu impacté wu ci wàññi nga saaku ceeb oui nga wàññi ko saaku ceeb wàññi saaku diwlin nag ainsi de suite. jël 549 000 personnes menacées yi nga diviser ko par 40 000. ku si nekk 80 000. 145 francs. 80 000 145. non bu dee 549 000. bu dee 549 yi nga xam ne ñii ne xam nañ ne ñii si la ñuy bokk. non te kii mooy 549 yi si la ñuy bokk. loolu mais léegi nombre bi nag xamagul. waaw 549 yi moom c'est sûr que li ñu di jot message bi transfert d'argent bi. ñoom dinañ ci jot donc bu fekkee fii la yem ay 80 et quelques mille la est-ce que 80 et quelques mille mën na la yóbbu un mois fii Sénégal tollu saako ceeb bi rek boo ko ci génnee duuliñ beex lu ni xeetoo. boo amee ndékki añ reer de nu mat semaine ñu ñëw ba tey yéen a kaay groupe des médias ak nag l'accident yu métti yi nga xam ne am na ci week-end bi ndax nag si diiru fukki simili 10 minutes rek juróom-ñaar cee doomu aadama ñàkk nañu seen bakken sa Tataguine ci ab l'accident nga xam ne moom moo fa am ñu ñëw également ci benn détournement de mineur et de viol ñu jàpp ne kon ay confidence la lu nga xam ne benn xale bu jigéen moom moo ko doon def ci Youssoufa ni mu ko sàkkoo wax nañu ko dafa xotti njiitlaayam ba noppi yegg ci kawam yéenekaay bi ñëw na ci yéenekaay bi le vrai journal nag dafa ñëw jamono ji li nga xam ne moo yëngal ñoom Mamadou Fofana yëngal ñoom le député du peuple yëngal taskati xibaar yi bari nee nañu nag fu mu nekk nii taskati xibaar dañoo bëgg a jël micro bi yëpp teg na le jubal ci politique bi dem assemblée nationale en tout cas investiture yi gis nañu ay taskati xibaar yi bari yu taxaw ne faw ñu dugg ci liste yi ndax nag faw ñu représenter askan wi sa assemblée nationale yéenekaay bi ñëw na ci ak ay photo mais également ñëw na ci ay waxtaan yu avancé yu nga xam ne am na ci diggante waa parti démocratique sénégalais ndax dañ doon wax ne mën nañu waxtaan ak ñëpp gëm sa bopp wala ku mu ci man ci doon sëf Yewwi Askan Wi mais le vrai journal ñëw na nee na maam Abdoulaye Wade nee na waxtaan leen ak ñëpp
ñu xool ndax coalition bu mag mën na am ci opposition bi. waaye nag am na ci kenn responsable mu wax ne buñ ak luñ mënti waxtaan it kàddu gu mujj gi kenn moo ko amee muy Karim Meïssa Wade. Karim Meïssa Wade moom mooy décider mooy joxe kàddu gu mujj gi yéenekaay bi foofu la ñëw di le vrai journal ñu jàll ci Walf Quotidien. Walf Quotidien dafa ñëw ci Alioune Tine borom Africa Jom Center ñëw na liñ ci gën a mën a jàpp moom mooy mandat bi nga xam ne mooy 3e mandat bi nee na fii Sénégal wax fa dëgg neex yàlla boo doon tànn ñu bari dañ lay wax ne 3e mandat moom neexul ba neex waaye mënu fee am ñoom d'accorduñ ci mais Alioune Tine wax na également si suñuy ressources naturelles nee na boo gisee nit ñi bëgg am 3e mandat sax du lenn lu suñu ressource naturelle suñu pétrole bi suñu gaz bi nga xam ne génn na zircon beex ñoom seen dafa mel ni jamono ji loolu lañ teg bët bëgguñu ko yóbbul te nag waxtu bi jotagul nañ bàyyi ku si nekk jot ci wàllam ñu ñëw ci assemblée générale bu investiture bi Yewwi Askan Wi ñoom jamono ji coow li bari na si ndax dañ doon woote pour def seen investiture mais metti na ndax coalition Yewwi Askan Wi nag ay mouvement la ay parti politique ñoom ñoo ci dajee mais fu mu nekk nii ñoom solution bi ñu jël moo di ku nekk na dem ci goxam ak mouvement bu nekk na dem ci peggam def sa investiture après ñoom ñi ñu investir ñu daje waxtaan seen biir ñu xool liste bi ñuy génne def arbitrage quoi. waaw def arbitrage ci seen biir ñoo waa Yewwi Askan Wi loolu la ñu mujjee jël mais mu am lu xew ci source A dafa ñëw ci ki nga xam ne moom mooy Cheikh Oumar Diagne xam nga mi ngi ci kaso bi mais nag dañ ko gis benn vidéo bi circulé mu nekk ci benn kuréel ñuy jàng ay xasaay ci biir prison bi laaj bi mooy andi kan moo ko filmé ba war a mën a circuler li nga xam ne moom ba vidéo boobu mën a génne ndax booy dugg ci kaso bi ñëpp xam nañu sa portable dañ koy téye amoo droit dugal sa portable ci biir donc ane kan moo ko filmé ci biir foofu noonu boo mën a génne vidéo bi envoyé ko WhatsApp loolooy laaj bi fu mu nekk nii. mais moom lan la ci wax moom. kan Cheikh Oumar Diagne. lu muy wax moom mi ngi ci kaso bi léegi nit ñi ñooy wax ne publication de l'image de Cheikh Oumar Diagne l'administration pénitentiaire au bon des accusés. mais moom est-ce que àndu ci. mais moom mi taxaw di filmé ñu du gis nga ko du gis nga mu jàkkaarloo vidéo bi xam na ne ñu ngi koy filmé. waaw moom xam na ko te ba pare riposté wul pour wax. riposté wul bu droit d'image yooyu yëpp yittewu ko. wax si dara donc coow li moo di kan moo génn vidéo boobu. kan moo ko filmé ba mu war a mën a génn alors que yow booy dem visite ci kaso yi. waaw moo droit dugal sa portable. ok dañu xool position vidéo bi ba xam ki ko jël dafa toog jëlaale boppam wala kenn daa taxaw fa la jël leen. non jëlu ko dafa waaj dafa yor téléphone am. jël ñoom ñëpp ba ci kuréel bi. waaw après ñëwaat ci moom mi ngi taxaw mu jàkkaarloog moom laa ko turam mu ne ko man la jaan. xam na ne ñu ngi koy filmé donc. xam na ne ñu ngi koy filmé. mais loolu tamit xam nga am na problème boo xam ne dañ ko soulever entre Cheikh Oumar Diagne ak tarixa Mouride ñu ngi ko doon wax est-ce que newul ne dañ ko filmer pour wan ne que loolu ñu koy waxal ak yooyu yëpp moom nekk loo xam te ni lu nekk dëgg te ba pare ba léegi nii moom waxagu ci dara et je crois que am na moyens yu bëri yoo xam te ne nii war na mën a peut-être use leen pour mën a indi ci xalaatam. voilà mais en tout cas lu mu ci manti doon par rapport ak vidéo bi nee nañu administration pénitentiaire bi lañ pointé du doigt ndax foofu portable du fa dugg ba vidéo ba ñu fay filmer ba muy génn ci askan wi ñu koy gis ndax bu ñu fàtte doyen des juges ñoom Adji Sarr bi ñu leen doon kii tamit vidéo génnoon na fa parce que tamit loolu tamit laaj bi samp na am na yenn kaay bu si ñëw am na benn film bu ñu ci def ñu gis mu Ndeye Khady Ndiaye voilà ñu filmer leen te ci biir bureau bi donc kan moo am droit dugal foofu portable ba war leen a filmer ba vidéo bi di circuler donc am na yenn kaay sax bi si ñëw mais Rewmi Quotidien dafa ñëw ci Adji Mbergane Kanouté l'honorable député moom nag nee na fu mu nekk nii bu yoroon yet di naan firi rek bàcc boobaa moom day firi rek bàcc sa femme bi nee na lu ji njàkk ñoom ñoo di njàkk rawatina grève bi nga xam ne moom la ñu sumb 48 heures ñu ne dañuy grève ba mu am keneen ku nga xam ne ñàkk na si bakkanam waat sa hôpital bu Louga nee na fu mu nekk nii les sages-femmes sont toutes coupables donc loolu la wax ñu dikk ci li nga xam ne rek moo di le quotidien crise persistante dans la santé jeu de mots la ñu wax ñoom nag suba la ñu koy tàmbaliwaat ñoom waa Kër Docteur dañuy bankaat seen loxo 48 heures de grève la ñu wax collectif patient en danger nee nañu yoon la ñu bëgg ci boppam ñu daal di koy def ci ña nga xam ne ñoom la ñu jàpp ndax nag ñoom sage-femme yooyu dañu jàpp ne que ñoom ñoo bëgg a nekk bëyu sarax bi te duñu ko nangu ñu ñëw ci benn lu nga xam ne mi ngi xew foofee sa Thiès en tout cas maa ngi gis vidéo bi sax benn xale bu jigéen di ci wax benn xale bu am 8 ans ñu gis niñ ko noonu rendee ak loxo bi tam ñu dagg ko lu dul waa ji romb na ko mu taxaw seen buntu kër mu téye loxoom nekk kaay dama lay yónni dafa am fu mu la bëgg nga owal ma ko xëcc ko ba ci ay tabax pour rendi ko gis nañ dagg bi sax bu metti man gis naa vidéo bi donc yéen kaay bi ñëwaat na ci ak nga xam ne moo ci loolu moom élage il faut ngeen ñëw si tës waa ji biir àllu forêt classée bi lañ ko dugaloon noroon koo rey
mu ne gis na fa ay boppi nit. waaw mu ne gis na fa ay boppi nit ñu def si ay saako xaw ma lan. forêt classée bii. Maari Demba. donc si la def lu baax. def lu baax non il faut boo la ñëwee tës après dinañ gën a leeral. kan leen ñu tës ñu gën leen ko leeral. parce que def lu baax fu nekk fii ci réew mi wëratu. romb nit ki mu ne dimbali ma may ma lekk. mu mujjee ci lan ñu nar la sacrifier nar a dagg sa bopp. non kooku dafa am dimbalug suñu borom bu doon loolu kenn waxatu ko ay mbokkam dañu koy wër ba léegi duñ ko gis. l'observateur dafa ñëw ci li nga xam ne moom mooy beneen soxna bu nga xam ne moom moo faatu Penda Sall nee nañ nag si conséquence grève yu sage-femme yi la ndax moom nag bi mu demee ba accoucher dafa soxla woon ñu may ko deret malheureusement amatul ay poche mu doxee fa ñàkk bakkanam nee nañ ci conséquence li nga xam ne moom mooy grève bi la li ma doon wax sànq respect des lois et règlements jëm ci vidéo yi nga xam ne dañu koy jël di ko partager si ay foo xam ne waruñu fa jël ay vidéo ñu mu ne ñaari affaires yi nga xam ne moom moo waral coow li bokk na ci gis nga Ndeye Khady Ndiaye ngi lii ci biir bureau bi la am kan moo am droit dugal portable fii di ko filmer lii boo bi nga doon wax ni Cheikh Omar a nekk nii ci biir kaso bi moom it ñu filmer ko génne vidéo yi ani kan moo am droit génne ko mais bu Ndeye Khady Ndiaye dafay nuru caméra de surveillance de caméra de mais da ngay gis muy bouger da ngay gis portable bi di bouger loolu kay portable la gën a niru ko caméra da ngay gis muy bouger nga xam ne peut-être dañ ko téye c'est bien aussi nga gis dañ ko téye mais est-ce que mënul nekk caméra de surveillance aussi mën na nekk aussi parce que dañ koy caméra bi dañ koy manipuler à distance mën nañ ko manipuler à distance on sait jamais peut-être bu ñu demee ci ay enquête dinañ xam lan moo ko waral ñu ñëw ci les échos ak nag kii tamit Assane Gueye mi mais day bari na trop Assane Gueye mi moom ne neexul ba neex lu neex xale bu jigéen bi tax na mu en fait ñu rey Assane Gueye ba moo rey Assane Gueye ngir lu neex xale bu jigéen bi waaw loolu tamit xam naa tës dinañ si ñëw mantulaay ak kii élage de député du peuple il faut ñu ñëwaat non fu mu nekk xeetu rey yi dafa bari loo xam ne que daanul woon am ñu jékki-jékki di ko gis mu bari lool. peine de mort danañ war a delloo si. yéeme na lool il faut ñu jàll si ñu ñëw ci Direct News attention Direct News kon lu mu woote moom it lundi noir Direct News kon moom it tey dafa bañ a jàll. L'exclusif dafa ñëw ci Omar Sow moom nag conseiller spécial sa présidence yekk na lu mel ni xamee waa opposition bi am na ay kàddu lu mu leen yëkkati mais diggante opposition ba ubbi na noppam moom itam pour déglu li ñu koy yekk fii ak suba Omar Sow yow it kon déglu sa ubbi say nopp ndax comme te yekk nga lu mel ni xamee te dëkkab doo dafay yokkee tas donc ibbi say nopp ndax am na ñu la war a tontu moom en tout cas mayul dara ñi nga xam ne ñoom ñooy opposition bi ndax moom mi ngi bokk ci waa Benno Bokk Yaakaar bu leen fàtte loolu ñu jàng ci li nga xam ne rek moo di mënees nañu fa jeexalee ba tey ana làmb ji waay làmb jàngook sunu làmb dafa ñëw si sama mbër Tapha Tine sama mbër nee na fu mu nekk nii cachet bi gën a diis moom Tapha Tine nee na cachet bi gën a diis contre Balla Gaye 2 la woon 75 millions contre Balla Gaye 2 te nee na fu mu nekk nii Eumeu Sène la gën a soxla que Lac de Guiers 2 ba pare nag nee na Bombardier amul fitu jàkkaarloo moom ci MMA bi peut-être ma jàll suuti rek. Bombardier waaw amul fitu. waa Mbour amuñu fitu jàkkaarloo moom ci MMA bi mais dafa dama ci wax lu moo xam ndax ñoo bokk saal bi ñuy. yooyu fàttali Habib Niang nee na moom yaru gi mu am tee gi mu am si local yi. xel xalaatul mu koy am ci législative yi. investiture yi par force la moom Habib Niang nee na par force la ñu koy investir wala. yaru gi ak teegam leen wanoon dinañ ko dindi teg nee parce que nag ni ñu ko defoon ci local yi xel xalaatul ñu ko koy defaat ci législative yi pour la rek mooy jaay Dakar parce que politique moom boo nekkee fi di jaay yaru tu seras toujours le dernier servi da toog di xaar te xam naa bi ñaa kanam gi dafa yaru non seulement na bañ a yar ba pare mën a xastaate de non il faut nga man di defante di dàggasante sinon ko nag kenn dañu sax servir kiiwu law be moom dafa yaru non Habib Niang dafa yaru ci politique xam nga local noonu lañ ko def ne ko noo rangé wul toogal ci ginnaaw mu dem toog waaye bu xefee législative yi dañu ànkaat dama tëddi nelaw. doy na waar dañu ànkaat dama tëddi nelaw. aywa merci beaucoup Mame Mbaye Ndiaye 7h moo dépassé de 59 minutes ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax Mamadou Fofana dañuy jàll si xibaar yi léegi ànd si Hadj Mansour Birahim Diadji Touré et Mame Mbaye Ndiaye incha allah. ci waxtu yéen a ngi déglu Zik FM di seetaan Sen TV asalaamaaleykum grève bu ñaari fan la ñu annoncé ci collectif bi boot.
tekk naa 2 minutes ah. tekk naa nga ma 2 minutes amul benn problème lebal dama la ko lebal. lebal ma ko waaw dama la ko lebal. ay ca may nuyu ñi nga xam ne ñoo jàkkaarloo ñun waxtu wi bu jotee ñu fës kenn leen jox li nga xam ne. yéen a kaay ñoom la ñu xëy fësal waaw nuyu woon naa mool yi sànq ba pare. voilà non Yacine doo dem. centre de redressement Yacine day yor bantam naan leen nii ngeen di jaarale nii ngeen di aw. nga ma mu dafa fa saagakat yi da ngeen di bàyyi ñu saaga rek ah. waaw. fii du centre de redressement. waaw tamit bàyyi ñu xàppi Yacine. ma ne xàppi bu ñu dëj. bu ñu xoolal gis nga xoolal Mansour fi gën a ñun Mansour rek lañ bëggoon yëngal fu mu nekk moo tax. xam nga moom lañ bëggoon yëngal fu mu nekk. ak ñu koy door ak yéen kaay groupe des médias La Tribune dafa ñëw ci 17 points yi nga xam ne jot nañu ko waxtaanee ba nguur gi jël na engagement ne kon dana sa àndaax waa ànd gësëm waaye ngir ñu fàtte coowal Astou Sokhna ma nga xam ne moom moo faatu ca Louga ndax mën nañ ko fàtte am déet jàppale ne de ñoom njabootam xëj na duñ ko fàtte ba mukk waaye nag ëllëg moom la layoo gi juróom-benn sage-femme yi ñu leen koy fàttali ba tey ne ëllëg lañ leen fës ne rek amal ak njëngu si lañ leen di atte layoo gi kon ëllëg la mais nag ñoom waa ànd gësëm ñoom ñi nga xam ne ñooy nekk waa kër docteur seen manifestation bu ñu bëggoon amal démb ëllëg dañu koy amal ba tey donte waxtaan nañu déggoo nañu jot nañu négocier toog nañu waxtaan pencoo nañu trouvé nañu pour le moment nii ak déggoo ba jëlandi xeex bi teg ko suuf waaye terewul nag seen yëngu-yëngal bi dañu koy wéyal ba léegi di ko amal tentative de meurtre au quartier Darou Salam de Thiès loolee barke démb la jot nañ jox démb benn xale bu nga xam ne nii benn waaye moo ko xëcc dugal ko ci tabax loroon koo rendi dagg na ci loxo bi maari day taale gis nañ lu mu fa xale bi lu mu dund yëpp di wax waajur yi na ngeen bàyyi xel bu baax ci seen i doom ndax fii ñu toll nii te seetlu la bu ñu def saa bu ñu jibee ay élection yu nu mel dafay faral di am waxuñu nag loolu moom moo tax mais lu mu ci manti doon bàyyi leen xel bu baax seen i doom dafa am ay waajur yi nga xam ne dañoo sàggan boutique ba seen doom la ñuy yónni lu mu ci manti doon ak fu mu manti dem sori naam soriwul seen i doom la ñuy yónni loo xam ne mën nañ jóg dem defi ko te fii réew mi toll mag ñi sax nekk ñu sécurité sàkkantuma xale bu am ay juróom-ñaari at wala ba fukki at yéen kaay groupe des médias ñëw ci ay accident yi nga xam ne dañ ko faral di nemmeekuwaat jamono ji looloo tax nag yéen kaay bi sampaw laaj nee na 10 commandement yi nga xam ne Macky Sall defoon na ko ani fu mu mujj moom li mu fëggoon si table ji teg ko si table ji ne nag na accident yi dakk gannaaw ba mu tënkee lu toll ci 10 commandement ana fu mu mujj loolee laaj bi ndax tey la accident yi gën a bari Innocence Ntap au conseil du dialogue social moom nag mu ngay sàkku joxoñ na baaraam waa kër docteur lu njëg njaak ñoom ñooy njaak ba noppi di sàkku ak dal ndax nag nañu xoolaat baax seen anam gi nga xam ne moom la ñuy xeexee rawatina ñaxtu yu ñuy amal journée sans accouchement yooyee wax fa dëgg neex yàlla mën naa ñàkk Sud Quotidien en miniature la ñëw de je pense que mën nañ ko am fii bu tamit protocole d'accord bi nga xam ne waa ànd gësam jot nañu ko waxtaanee ñoom ak ministre Abdoulaye Diouf Sarr yéene kaay bi ñëw na si kon consensus jot nañu ko am déggoo nañu ci ay kaddu waxtaan nañu ba trouver pour le moment solution ci 17 yu nga xam ne ni ay point la déggoo jot nañu ko ca am ñu dem ci source a nag dafa ñëw ci wala ma delluwaat ba tey damay ñëwaat ci Sud Quotidien moom en miniature la ñëw de ate ñu dellu si Sud Quotidien Sud Quotidien dafa ñëw ci consensus bi li nga xam ne moom moo ci am ba tey wala bàyyi ñu romb ko rek amul problème ànd amul solo jël nañ ci source a ba ñu dem ci source a mi ngi ci beneen boor ba après nañ ko jëlaat kon boor boobu ñu dem ci source a yéene kaay bi dafa ñëw ci crise bi am ci kër gii di poste fii nag ñaari mauvaise nouvelle moo am ci liggéeykat yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci poste fii réew mi toll jafe-jafe yi loxo jotul ginnaaw askan wi di dund gobar jaasi togg añ tuba ca reer gobar jaasi gi gis nga nag neen ñoom ñi di liggéey poste bi boo ñu xam ne ku ci am mbokk ku ci am jëkkër bu la waxee yoruma xaalis boo laajee dépense joxu la bu ko jàppee kër gaa sooxe poste moo amatul xaalis ndax nee nañu désormais avance yi nga xam ne moo doon am ci fête religieuse yi tabaski korité màggal geex ñoom seen gàmmu yeex yooyu yëpp wala pour scolarité njàngu xale yi yooyu yëpp dañu ko jël teg ko ne bokkatul dañ ko suspendre ñu ne beneen mauvaise nouvelle bi avance salaire yi nga xam ne dafa daan am ñu jagleel ko agent yi nga soxla nga ne jox ma avance sur salaire dañ ko arrêté loolu dootul amati donc ñaari mauvaise nouvelle yooyee lu ko waral du leen lu ne nañ kër gi moo amatul koppar j'espère que nag lii ñu jël nii jagleel ko agent yi xanaa tamit ci kaw lay jóge ba ci suuf directeur bi ci lay bokk
moom it du am avance salaire de moom it du am ci li nga xam ne moom mooy avance fête religieuse yeex ñoom seen mu bañ a yem rek ci agent yi si suuf ñoom góor gi Yacine Boy syndicaliste yi góor gi Yacine Boy moom dafa sonn nag si kër gi di poste. ñoo koy dundee ñooy dund jafe-jafe yi de liggéeykat Sénégal daa dee. non dafa metti c'est comme liggéeykatu nguur a dee sàkkaa liggéeykatu privé. seen politique bi Soham El Wardini moom fu mu nekk nii nag dafa mel ni mi ngi ci yoonu génn ci arène politique bi ndax war naa génne am déet en tout cas laaj bi samp na nee na je pense quitter dafa rek joxe xalaatam waaye moom am na lu mu moom ci boppam am na ña nga xam ne ay militants am moom la ñu moom. kàddu gu mujj gi xëj na ñoom ñaar bu ñu waxtaanee ñoom ak ay militants am dinañ xool ndax moom day génn ci wàllu politique am déet waaye nag nee na du taxawal benn liste li nga xam ne moom moo ci législative yi yéenekaay bi ñëw na ci 100 000 parrains Benno Bokk Yaakaar jot nañu ko dajale si ay signature yéenekaay bi ñëw na ci daal di andi photo ki nga xam ne moom mooy Amadou Ba ñu ñëw ci affaire Astou Sokhna ak regret yi nga xam ne nag Innocence Ntap bu au conseil du dialogue social jot na ko ci def Yewwi Askan Wi ci l'Observateur Yewwi Askan Wi législative yi pièce des ambitions fu mu nekk ni nag gis nañ coow li nga xam ne moo am ci biir Yewwi Askan Wi ci investiture yi ñoom peut-être trouvé nañu seen solution waaye lu mu ci manti doon muy Yewwi Askan Wi ak fu mu ak Benno Bokk Yaakaar investiture yi jur na coow lu bari ci seen biir ba sax am na si ñoo xam ne amaana njortees nañu ni kon bu lu siy génnee ñu wane ginnaaw ñoom it daal di abale ñu jàll ci li nga xam ne moom mooy L'As Quotidien ak xaritu Yacine Seck ministre Omar Gueye Omar Dogote éducation santé protection sociale assainissement xam nga nguur gi dafa def benn plan bu nga xam ne nii yeesalaat Dakar Plateau la fu mu nekk nit ñu bëri nee nañu ndax yeesalaat boobu opération de charme la ndax nag Dakar mënaguñu ko téye ba léegi mënaguñ ko jàpp ci poñ léegi nag Dakar Plateau dañu koy moderniser defaraat ko du manqué dara askan wa fay dëkk jot nañ ko waxtaane fu mu nekk xam naa léegi chantier bi door donc nag ñu bëri jàpp nañu bu ñu jëm ci ay élection fu mu nekk modernisation bi la ñu woote de fu mu nekk état président Macky Sall joxe na ordre yi consigne yi nañu jël Dakar Plateau gi defaraat ko ba mu mucc ayib Dakar Plateau mel ni Dubaï Dakar Plateau mel ni Paris loolu la président Macky Sall. waxuñu ko fi woon. non l'an 2000 Sénégal sera comme Paris lañ waxoon l'an 2000 Sénégal sera comme Paris te l'an 2000 moom fu mu nekk ñoo ngi 2022 teg nañ ci 22 ans. ba léegi am ay projet pour soppi diggu xolu capital. waaw ma ne ko am ay projet pour soppi diggu xolu capital. pour soppi kanamu palais. capital loolu aajo na annoncé. waaw dañ koy yeesalaat jagalaat. nañ ci ne méngat la ko wax jamono. nañ ci ne. mu nekk ñu ko defoon ba noppi kay soo ñu gis leen li ñuy def dëkk bi. moo ndax. critique ak waa ànd gësëm fu mu nekk nii de màjjaaluñu ko ñaanuñu ko dañu ko buddi ñoom waa ànd gësëm dañu buddi li nga xam ne moom mooy seen accord bi dañoo koo ñafe dañu koo xeex dañu koo raag ba ci mujjantal ko ñu mujj am satisfaction am ndam ci kanamu ki nga xam ne rek moo di Abdoulaye Diouf Sarr. ñu jàll ci ba tey ki nga xam ne rek moom mooy xaritu Yacine Seck si l'évidence plan d'urgence de modernisation l'état au chevet de Dakar Plateau kon nag jamono ji nguur gi bëtam mu ngi ko teg ci Dakar Plateau ngir méngale ko wax jamono defar ko ba mu mucc ayib en tout cas loolu la bëgg nguur gi loolu la bëgg fu mu nekk nii foofu la teg bëtam ñu dem ci Omar Youm déet waay Omar Youm moom lu mu woote tey ji mardi noir en tout cas Omar Youm dañ doon wax ni ci direct news ni moom ci boppam moo wax ne président Macky Sall mandat bi fii la yem donc du amaat 3e mandat waaye weddi na ko ba mu set si direct news la daf ko weddi ba mu set nee na waxu ko yooyu kàddu ñu abal ko ngir la waaye nañ ko retiré moom waxu ko dégg nga dañ ko dimbali rek parce que ñi fi waxoon 3e mandat du fi amee gis nañ fu ñu mujj dañoo lem seen i kaaka daal di abale moom nag doyalagul. moom sursis la nekk. donc moom ngir yàlla buñ ko waxal. lu mu waxul. est-ce que yóbbuwul wax ji ci yoon sax parce que. nee na je n'ai jamais tenu de tels propos. Macky a mi mandat kon nag Macky fu mu nekk nii mi ngi ci diggu mandat wu dëgg nañ ko bàyyi mu liggéey. moom daal tuddul mandat. tuddul mandat benn yoon mandat dañ koy tere ko waxtaanee ci mbedd bi dugg leen ci biir ñu dem ci bés yéenekaayu E-Media ñoom nag dañ ñëw ci jàngoroy paludisme bi di sibiru bi dafa mel dafa gën a yokk
sibiru bi fu mu nekk nii dafa tàmbaliwaat ñëwaat ndax démb lañ doon jëmmal bëccëg bu njëkk la xeexum sibiru bi ci àdduna bi wërngal këpp journée mondiale de lutte contre le paludisme OMS moom moo ko kii démb nag lañ ko doon la ñu def taxaw seetlu xam ne kon Covid bi tax na ñu wàcc li nga xam ne moom mooy xeex bi ñu sumboon ngir jële fi sibiru bi mais sibiru bi nag di kat na te mi ngi def ay njombe mi ngi rey ba léegi kon nañ ci bàyyi xel ndax si sibiru sax moo gën a garaaw sibiru moo gën a garaaw donc dañ ci bàyyi xel bu baax sibiru baa ngi fii ci réew mi ba tey 24 heures boo leen ma ko mënee jox fii également moom it si tableau bi moom mardi mercredi noir la woote xaw ma mardi noir moom it ay te 24 heures mu ngi ñëw ci ñoolank mi ngi existé ba léegi kon waa ñoolank de ñoom nee nañu fu mu nekk nii nag faw askan wi sanctionné ku ñuy sanctionné président Macky Sall nee nañu sanctionné président Macky Sall ndax faalewul askan wi gis na li askan wi di dund calculé wu ko tey la marché bi gën a metti loo fa laal dafa cher faalew leen njëgal pétrole bi gaz bi lépp produit dérivé yi tey la gën a yokk faalew leen ngay wër gaz ci dëkk bi yëpp Macky Sall yëgu leen tinu leen yëgul ne sax askan wi ñoo ngi jàmbat kon nag askan wi nee nañ lii mbéjum kanam la borom a koy fajal boppam waa ñoo lànk nee nañu nañ ko sanctionné ci législative yi ñoom loolu la ñu woote ñoom waa ñoo lànk Guy Marius Sagna nag moom yëkkati na ay kàddu jëmale ko ci président Macky Sall defal na ko ab liste di ko xamal ne ña nga rajee woon ci ASP yi ñu am na ñoo xam ne dugal nañu leen ca Ziguinchor donc am na ñu rajee ñoo xam ne nii mooy ASP médiation bi fi amoon liste baa ngi nii fii dafa xaw a fulu moo tax mënuma ko lim donc di nga xamal ne injustice fu ñu ko amalee élage c'est de la méchanceté donc méchanceté fu ñu ko amal donc il faut mu am ku réparer méchanceté boobu donc comme dañu leen dàq rajee leen am ku réparer méchanceté boobu daal leen di récupérer donc Guy Marius Sagna loolu doon fàttali kii di président Macky Sall ci sorteem bi kon nag Yacine comme moom kaaw li ko arrivé nee na bëri na ay cas méchanceté non Guy activiste la ba léegi parce que mi ngi activé ba léegi Guy ngi activé ba léegi activiste la de loolu alaaj benn waxtaan ba suba inchallah c'est de la méchanceté. C'est de la méchanceté. En tout cas. waaw yóbbaale ma bi. merci à tous dañuy jàll nag ci xibaar yi ànd see Hadj Mansour Birahim Ndiaye Touré Mame Mbaye Ndiaye incha allah léegi lay doon. indi ko sànni ko ci tabax bu noppeegul ay xale yu góor yu doon seet feeraay yu ñuy jaay ñoo yem ci boobu lépp néew mu doon lu doy waar am ci quartier bi tudd Kippi foofee ca Bargny dinañ ci dellu soit. ñetti nappkat ñoo réer ci Soumbédioune ñeent lañu woon ci gaal gi bi ñu amee jafe-jafe kenn dong ci mucc ñett ña kenn gisu leen ba léegi yokk ci limu juróom ya faatu woon niki bërki démb fële ca diwaanu Joal dinañ wax itam ci leneen ci faatuk kii di Astu Soxna ki nga xam ne moo jiite conseil du dialogue social di Innocence Tap Ndiaye dankaafu leen te itam ñu nekk ay responsable ci situation yu mel nii ngir kat moytu nduku dee yu woyof yi donte woon ni mu ngi leen di woo ñoom ñëpp ñu jiital seen ay xel ci wàllu démarche yi lu may loolee xibaaru sport asdëf la lañ ci Mame Mbaye di ñamal ndéem dina am sax nag yéen kaay lañ koy ndax keppe ak Mantoulaye ci mu doy kon Mame Mbaye ñu bàyyi la nga xam fàcce xibaar yi. Voici Trafic News. Aba Diatta. Allô Yacine. Aba Diatta. Oui Yacine. est-ce que yaa ngi may dégg. oui maa ngi lay dégg. na nga def. maa ngi fi ça va. waaw dafa tàng xam naa ne moom tàngoor gi dugg. c'est un cri de cœur. donc après li nga wax sujet bu am solo la nag du ñàkk dinañ ci ñëwaat gën ci waxtaan en attendant 7h47 minutes nuyu nañu leen jaajëfal leen waxtu bi jot na nag ngir ñu jox leen li yéenekaay yi xëy fësal yéenekaay groupe des médias la ñu koy tàmbalee ni ngeen ko gisee nii la tribune dafa ñëw dikk si xale bi nga xam ne dañu ko faat sànni ko ci ay chantier bâtiment bu nga xam ne dañu koy tabax te pareegul yéenekaay bi nag gën na see ñëw Anta Ndiaye lay wuyoo xale bi juróom-ñetti at la am ba noppi it ñi doon wax ne dañu ko sàkku ba noppi doo ko faat li ñu amagum ne ay résultat ci l'enquête bi moo di kon jotu ko violé
donc alhamdulilah waaye it jàpp nañu kon anam nga ñu ko faatee dañu ko xoj ba mu sedd seen i loxo yéenekaay bi dikk na si yéenekaay bi ñëw na ci l'accident yi parce que bari na nag temps yi l'accident yi bari na torop taata gi ñaata ñoo fa faatu woon te benn camion moom moo ko sookee juróom-ñett barki démboo Ndiaye mais jaajëfal Amadou Bayel Sow gis naa direct bu mu ci def parce que en direct la ko doon def ci page Facebook am 5 morts moom moo am benn camion frigorifique bu nga xam ne moo ñëw dal ci benn 7 places camion frigorifique bi nee nañu waa ji ko doon dawal ay biteelu sàngara sax moo nekkoon ci biir faf moom ci boppam àndulax woon ab xelam donc dafa peut-être mi ngi doon dafa naanoon buñ sukkandikoo su ma sukkandikoo ci live bi nga xam ne moom def na ko ba noppi dal ci kaw 7 places bi dagg ci digg bi donc ñi si nekkoon lu mu gàtt 5 ñoom ñàkk seen bakken bokk na ci benn directeur école élémentaire bu nekk foofee donc ñu leen ni massaw encore ay accident amiti na ci tali bi ñoo bokk benn dëkk ñoo bokk lu kenn ki xol pa voilà ñeneen ñi noonu lañ faatoo si koo xam ne ni peut-être mi ngi doon dawal te àndul ak sagoom donc boo demee ba mandi nga ne da ngay nekk volant yaakaar naa ne loolu tamit war nañ ko xoolaat permis à point yi peut-être bu fekkoon commencé nañ ko jëfee kooku moom permis waxuma la à point waaye dañ koy retiré ay points yëpp la ñuy fomp benn yoon yéen a kaay groupe des médias ñëw na ci benn maire Yewwi Askan Wi attends non pas Yewwi Askan Wi maire Yewwi Askan bu nga xam ne nii nee nañu nag dañu ko procureur mu ngi ko bàyyi bët fu mu nekk nii ndax ab mbirum détournement 3 milliards bu ñu koy tudd loolu la yéen a kaay bi dikk sursis loolu la ñu ko tuddee jëm ci procès bu 6 sages-femmes yi nga xam ne ñoom la ñu tudd ci Fatou Astou Sokhna nga xam ngeen ne tey ji la procès bi di ubbi donc dinañ ci xam lu leer fan la wànnanti di mujjeexi gëtëm ñuy xool ndax ñooñu ci boppam dañuy desandi si kaso bi am dañ leen di bàyyi sursis jagalaat hôpital bi en tout cas lu mu ci manti doon yéenekaay bi dikk na ci yéenekaay bi ñëw également ci libéraux yi nga xam ne jamono ji ñu ngi yekk lu mel ni xamee kii di président Macky Sall seen bëgg-bëgg nag wax nañu ko majjaaluñu ñaanuñu yalwaanuñu procès bi si boppam dañu ko tëggaat waaw mu neex mu naqadi procès bi dañu koy tëggaat ñoom loolu la ñu bëgg ñoom libéraux yi ma jàll ci Walf Quotidien dafa ñëw ci kenn ko nga xam ne démb dafa jën wax taskati xibaar yi moom it becc boolu jàmbatam ñoom ñi nga xam ne ñoo yor hôtel yi ñoom nag ñu ngay ñaaw nee nañu seen secteur bi ministre du tourisme neexul ba neex mais amuñu ministre du tourisme ministre bi ñu am mooy ministre des transports aériens koo xam ne moom day yëg ci avion yi dem di dikk rek wàllum jaww ji lay topp waaw moom ministre bi ci boppam day def tourisme mais nekkul ministre du tourisme parce que boo nekkee ministre tourisme da ngay xool jàmbatu secteur bi mais moom day def tourisme yëg ci avion yi rek di dem ak a ñëw Racine si moo ko xam ne démb si janox taskatu ministre bi moo leen gën a sérieux ci ay démarches am Alioune Sarr lu ko waaye mën a waxal xam ni liggéeykat la xam ni dafa yaru xam ni ku xam ay kàddoom la xam ni ku honnête ci ay démarches am la ñoom ñoo ñu doon def point de presse nañu wax ci liggéeykat yi ñu sacrifié daaw ak léegi prétexte Covid-19 en attendant nañu wax ci yeneen xañ yi ñu xañ Sénégalais yi ñu am accès ci hôtel yi nekk Sénégal ñu bëgg a décharger seen maire ak seen échec ci kaw benn nit Racine si uy le député du peuple nee na yéen ci boppam yéen a war a xoolaat seen toogaay c'est un bon ministre waaw te Alioune Sarr mii ministre bu baax yàlla dong tax ñuy wax mais ñoom nee na ministre day def tourisme moom ci avion yi rek la nekk nee nañu nag crédit hôtelier bi nga xam ne dañ ko waxoon jëm ci taxaw leen ci période Covid bi nee na waxi kase la wax yoo xam ne ba fii France daal di xëddeen gisuñu dërëm moom di boppam saa bu waxee rek pour sëlëm leen la pour jàll ci leneen yéenekaay bi ñëw na ci moom Walf Quotidien ci sortie bi nga xam ne Racine Sy jot na ko def le patronat vilipende le ministre Alioune Sarr kon nag démb gestion secteur du tourisme bi ak de l'hôtellerie ñoom ci boppam dafa mel ni dañu teg rek Alioune Sarr ku dóor abal sa morom mu dóor ku dóor abal sa morom mu dóor noonu la ñu ko jàppee te leen gën a metti moo di 50 milliards la ñu waxoon ne dañu ko teg si bi crédit hôtelier la ñu ko tuddee gannaaw Covid bi waaye nag dañoo gis ne 2 milliards kese moom moo dugg donc 2 milliards kese la ñu encaissé donc ana li ci des laaj boobu la ñuy laaj Alioune Sarr ñoom Racine Sy. mais Alioune Sarr nañ koy laaj wala Abdoulaye Daouda ñoom Alioune Sarr la ñuy laaj dafa mu nekk nii. comme mooy seen ministre xëy na lu doon ñëw ci foofu lay jaar ba noppi doog egg si ñoom. bu Abdoulaye Daouda décaissé jox Alioune Sarr décaissé jox leen ñoom nag li ñu décaissé jox leen mooy 2 milliards yi ndax xaalis bi yegg si na si ñoom décaissé nañ ko am déet. loolay wax samp nañu laaj bi. lu mu ci manti doon ñoom samp nañu laaj bi ci le terme moom moo si dikkaat l'administration territoriale waaye it dans le dur président Macky Sall gis nañ ne jamono ji opération de charme lañ wax ne moom lay def ci diwaanu Dakar ndax nag nee na plateau Dakar plateau da koy moderniser méngale ko jamono def ko mu mel ni Dubaï wala bu la neexee nga ne mu def ko ba mu mel ni Paris wala Panal. lu mu ci manti doon nag nee nañu la mu fi digge woon ba léegi mi ngi tege.
donc bu fekkee jokkoo ak Macky mi ak jokkoo ndaw ñi. dafa digg waat digg yu bees. na rek la digg ya woon ba pare ndax ay digg du am ay rak. mais Sénégal nag digg yi moom day am ay sët. donc digg du am rak nee nañ président Macky Sall la nga fi digg woon ba léegi démb ba tey. ba pare balaa ngay defaat yeneen diggee ndaw ñi ñëw nañu ci journalistes yi journalisme et politique avis divergent journalistes yi nga xam ne jamono ji dañoo wàcc si arène politique bi am ñenn ñi yoonal nañu ko ñenn ñi nag nee nañu peut-être éthique ak déontologie bu ñuy bëgg mu ànd ci liggéey bi nga bëgg a nekk journaliste àndul yéenekaay bi ñëw na si El Hadj nag nee na moom samp na ndëndëm day bokk ci liste yi si législative yi faw mu def assemblée nationale ingénieur bi sañ a nekk politicien moom inspecteur impôt et domaine bi médecin bi baykat bi ñu ne journaliste yow doo ci bokk. waroo nekk politicien. journalisme ba mu juddoo ba léegi dafa am ay pàcc ak ay choix. journalisme propagande daf fi nekk. journalisme mu ngi dépendre ci ligne éditoriale organe bi journaliste bi nekk. ak moom la muy incarné mais bëgg génn journalisme ci politique te ñoom ku jóg soxla journaliste. dañ bàyyi caaxaan waay. yéeme na de. analyse day dem au fond des choses mais pas nga def ko ci forme bi nii rek. ndeysaan. analyse de façade quoi. yem ci bunt bi rek bàyyi ci Abdou Latif Coulibaly ñaata journaliste la formé Sénégal. ok bari na. nañ ko génne fi mu nekk tey ci nguur gi. point stratégie la nekk yaa xam mbay ne. ñeneen ñu dul ñoom nag. ñu nekkee tey ñu si bëri na dañu am seen mouvement. grand Aliou Sall lan la. journaliste de formation. ak administrateur. waaw. day jaaxal dañoo fi gën a nekk ay politique. ñoom ñuy jàng ba ni am seen diplôme journaliste am nga leen doo leen def politique. loolu def politique. te ñu bokk ci li doxal réew mi. te nag politique nag c'est l'art de bien gérer les affaires de la cité. n'est-ce pas. ni duutal boppam limite. loolu la bien sûr. léegi nag kon ku nekk war na mën a gérer say mbir. nañ waxante dëgg nag source a dafa ñëw ci 48 heures yi 48 heures Moubarak fu mu nekk nii 48 heures la ñu ko jox gannaaw na ba ñu waxtaanee ñoom seen biir ñoom waa ànd gësëm ak ministre Abdoulaye Diouf Sarr ba 17 ci ay points jot nañ ko fa waxtaanee déggoon nañu si ñoom nag fu mu nekk nii dañu taxawal dañuy rëdd seen aw yoon xool nan la ñuy def ba accord yooyu ñu daal di koy respecté donc dañ ci xoolaat bu baax benn plainte bu nga xam ne nii Serigne Diagne patron bu Dakaractu daf ko déposé ci table ji si table procureur Serigne Boub jot nañu ko si auditionné kon nag diggante bi ñoom ñaar la Le Soleil dafa joxe benn information bu am solo prix des denrées alimentaires et l'énergie au niveau international la ñu wax donc du Sénégal rek la grosse alerte de la Banque mondiale muy njëg yi nga xam ne askan wi dañu koy dundee si àdduna bu wërngal këpp ak wàllum énergie bi boo ñu xam ne nag fu mu nekk nii njortees nañu si ak yokkute daf ci am yéenekaay bii di Le Soleil dikk na ci ñu ñëw ba tey si am na beneen yéenekaay bu ci wax si njëg yi nga xam ne soo moyul ba 2024 n'est-ce pas loolu la ñu wax Mamadou Fofana. Voilà alerte. Wow. La souffrance va durer jusqu'en 2024 hausse des prix des produits et denrées alimentaires moom nag waa Banque mondiale ñoo def taxaw seetlu bi fii ba 2024 moom ku doon dundee gobar jaas jàppal ne si gobar jaas yi ngay wëy ku doon dundee benn repas jàppal ne ci benn repas ngay wëy ku doon dundee ci bourse familiale bi boo ñaanul bu yokk jàppal ne si bourse familiale bi ngay wëyee donc Banque mondiale alerte nañu ku mën a denc dencal ku nekk ci village boo waree sàq dencal ci sàq yi ndax nag nee nañu yokkute gi hausse des prix des produits et denrées alimentaires ba 2024 lu ñu jëm ak moom te ñoo ngi 2022. wax loolu. waa Banque mondiale ñoo def gëstu bi. la crise ukrainienne nee nañu nag moo tax guerre Ukraine bi la ñu jël mbir yi wékkaat ko li ci kanam raw li gët yàlla baax na yàlla moom bëri na sutura l'évidence dafa ñëw ci at déggoo président Macky Sall ak Abdoulaye Wade ñoom ñaar ñoo bokk seen njabootu libéral. donc nee nañu nag mais déggoo mënu faa am loolu ay gént la xel xalaatul fii ci réewum Sénégal. politique di dox ba Abdoulaye Wade joxonte loxo ak kii di président Macky Sall yéenekaay bi nee na c'est de l'utopie xel xalaatu ko waaye nag nee na ñu am politique il ne faut jamais dire jamais ndax gis nañ fi ñaar ñu nga xam ne dañ doon defante ba metti bu joxante loxo jotee ñu joxante loxo bàyyi fa militants yi doon defante donc nag on ne sait jamais. douane trafic de faux médicaments waxati nañ ko fi jamono ji nga xam ne ñoom pharmaciens yi ñu ngay grève ak ñoom seen. jàppale ne douane tegati na loxo ay xeetu garab yi nga xam ne dañ ko doon jéem a rawatle bi ñu ko xayma 230 millions si suñuy koppar si la toll. ñu jàll ci bés yéenekaay immédiat Louga affaire Astou Sokhna la pression accouche du pardon donc démb gis nañu koo xam ne ni si njabootu Omarien la bokk dajale njabootu Astou Sokhna jëkkëram ak famem waaye it personnel bi nga xam ne ñoom ñoo nekk foofee ci hôpital ba dajale waxtaan nañu ba joxante nañu loxo
jéggalante ndax loolu dina am impact ci procès bi am déet ndax enclenché nañ ko ba noppi. donc faw ñu dem jusqu'au bout ay sanction bi am tamit faw ay sanction am donte jéggal nañu ndax jullit nag boo nekk baal ma àq normalement daf laa war a mën a baal mais nag bien boo ñu bàyyi ci xel ba xam ne peut-être mënul am benn impact ci li nga xam ne mooy procès bi nga xam ne tey lay ubbi ñu waxtaan ci li nga xam ne mooy critique nag dafa ñëw ci mercredi de lamentation ndax la moo tax mu war a nekk mercredi de lamentation fii ci diwaan Dakar ak Louga waa kër docteur nee nañ dañu fay dem benn mobilisation bu mag la ñuy def dem fa dikkee renfort ñi nga xam ne ñoom ñooy sage-femme yi ñu war a àtte tey jii waaye nag bu ñu fàtte ne am na ñeneen ñu bëgg a def doxum ñaxtu ngir ñu bàyyi Cheikh Omar Diagne ñoom fi lañ joxante rendez-vous fii ci diwaan Dakar fii ci Dakar marche la ñu fi amal nee nañu ngir nag Cheikh Omar Diagne mi ñu téye si kaso bi dañ ko doon filmer mu nekk ci ab kuréel ngir ñu bàyyi ko moom mu dem mu delluwaat ci ay activité am donc tension de Dakar à Louga weeru koor gii nañ bàyyi rek gars yi def seen manifestation de ñibbi man daal madame conseil loolu laay joxe Mamadou Fofana choc d'ambition démesuré dafa mel ni waa Yewwi Askan Wi la fay xeeñ neexul benn yoon de jamono ji ndax fu mu nekk nii responsable ca kaw ku si nekk mu ngi jël bëtam teg ko ca siège assemblée nationale ca sa kaw ku si nekk bëgg na dem assemblée nationale ñu ngi reyante seen biir ñi jot a nekk maire sax bëgg nañu ñoom it parce que am na ñoo xam ne déjà ay journalistes ngi leen di song di leen waxal lu ne te ña nga bokk seen biir ñoom seen te journalistes yi ñun xam ne seen biir lañ nekk après di leen waxal di song ñenn ñi yenn leaders yi loolu pour éliminer ñenn ñi quoi pour éliminer ñenn ñi ok stratégie la waaw yéen di xoolal le député du peuple fu mu nekk léegi mu tontu la donc choc d'ambition xam ne li may wax dëgg la donc parce que dafa mënuñu bokk day mel ni man Birahim ak Mansour ñu bokk leen ñu toog benn journaliste boo xam ne ne am na kuñ ko jegeleel muy song kenn ci ñun mais dañuy jàpp ne pour éliminer ñi si et pour éliminer nit ki la te yàlla mais choc d'ambition yi nag fépp la boo seetee coalition yi yëpp nag choc d'ambition dafay am parce que ku nekk mi ngi yëglu pour ñu investir la ci liste yi nga am chance dem assemblée nationale ñu jeexaleex libération dafa ñëw ci faatuk Anta Ndiaye moom mais juróom-ñetti at nee nañu nag kii nga xam ne moom la ñu njort ni moo ko def jot nañu ko téye gannaaw ba ñu jàppee complice am Anta Ndiaye a été violemment étranglé donc dañu ko xooj mel ni dañu ko xam nga yenn ba nit ki booy defanteex moom sa morom am na nooy xeexanteex moom ba mu fàttu c'est parce que dañuy xam ne kii da nga ko jéppi woon wala nga jéppi woon ku nga xam ne dafa bokk ci moom yenn façon gu rey yi xadar ba nga ciy boole si xale bu am juróom-ñetti at ñu ne dañ ko xooj si façon bu nga xam ne nii ba mu génne àdduna ba noppi mu jot ay coups yu nga xam dañ ko administré avec un objet contondant kon yemuñu rek ci xooj ko mais jot nañu ko gaañ autopsie bi nag nee nañu agression sexuelle amu si jotuñu ko tëddee jotuñu ko violé mu nekk xale bu jigéen déjà jigéen la amul benn danger jigéen xale bu am mënu la def dara xale la amul benn jigéen la voilà nga reyee ko si anam gi donc yéenekaay bi ñëwaat na si yéen waajur yi bàyyi leen ci xel bu baax loo leen gën a mën a surveiller seen i doom surveiller leen te xam ne même ñoom waajur yi sax muccuñu rëccuñu ndax gis nañ démb ka doon daw sa forêt classée bu Kër Massar forêt classée bu Mbaaw bi kooku yàlla moom moo ko suturaal rek mais moom léekoon fa muy sëgg di def ñaari rakk la ñuy dagg bopp bi teg na le te nag jot na ñu dugg ci forêt classée boobu ñun suñu takkader yi xool la fa nekk la sa bokk ñu daal di ko fay jële ndax du àll la rek ba ku nekk war faa mën a dugg nëbbatu def ay njombe ndax te bu ñu leen fa fekkee comme te waa ji dénoncé na leen dinañ fa jógee demaat feneen donc nañ ci bàyyi xel mën nañ nekk fu nekk def li ñuy def su dee soob na borom nag Mamadou Fofana ëllëg la ñuy dajawaat. incha allah oui ci commentaire yi. incha allah loolu du méchanceté. c'est pas de la méchanceté. li ñu def xale bi mooy méchanceté. tey temps yi loolu lañ jël ci le député du peuple. ay ca 8h passé de 1 minute ñu bàyyi El Hadj mu dikk ci la gën a fës si xibaar yi. ak liy dugg ci ceeb ñu koy importer fii ci Sénégal c'est paradoxal c'est que nit ñi dañoo liggéeyul suuf si dañ ko nangu ci ñoom. ba noppi amuñu liggéey bu baax ñi ciy liggéey gas néew amuñu salaire bu baax bu mën ciy génn kese. xam nañu lan la de. jaajëf ñu ngi leen bu baax nag. parce que daanaka yéen a kaay xëy fësal doore ko yéen a kaay groupe des médias parce que nag xam nga El Hadj mi ngay wax sànq ne kon nit ñi yalwaanuñu mais groupe Sénégal nee na yalwaanu dafa àbb dafa leb moom nee na dafa leb yalwaanu màjjaanu fii ci yéen a kaay groupe des médias la tribune ndax mu ngi xam ne kon 330 milliards nguurug Sénégal fu mu nekk nii daf koo àbb. ci li nga xam ne rek moo di ab financement islamique la ñu koy tuddee si bànqaasu UEMOA bi kuréel yi nga xam ne ñoo bokk weccit bu nga xam ne moom la ñuy jëfandikoo ci réewu Afrique yi moom nag li ñu àbb mi ngi toll ci 330 milliards koppar boobee nag bu ñu ko àbbee dañu ko tayle
dafa am lu ñu tayle ñu jox ñu koppar boobu man foogoon naa ne tayle mu ngi mel ni Yacine rek gàddu benn parure oram dem yóbbu ko tayle ko ñu jox ko lu ma jaaxal leb gi Macky Sall nekkee di leb moo gouvernement mais leb boo xamante ne ni xam nga ni ngi wax sax wàllum dund géeg yooyu mais boo lebee nga ne da ngay àbb 330 milliards pour dugal ko pooru Ndaayaan ñu ne den na waaye nga ne woy da nga ko bëgg a dugal ci autoroute à péage Sénégal mais yooyu dafa am yu ko gën a nekk farate ñu këtt ne jom et c'est paradoxal pour quelqu'un koo xamante ni kii nee nañ li la dese ci mandat c'est presque 1 an et quelque la nga topp di lépp jëmale suba après léegi kii ñëw ci moom xanaa moom day ci ay fayu bon mais nag président Macky Sall dañ ko teg pour muy réaliser donc pour réaliser la léegi am na 330 milliards chaque jour ñu dégg waa léegi moom dina def jàlloo xaaral levé na ay fonds nangam milliards non léegi am na xaalis bu mu génn pour envoyer ko nit ñi via 8 transfert léegi lu tax mais léegi mu àbb xaalis mu tayle xaalis mu tayle paradoxal nga ne ko nag via 8 transfert. waaw via lan 8 transfert non dama ne via kii laa doon 8 transfert 8 transfert laa fi ne xam nga kan transfert mooy ban xeetu transfert moom damaa xëddul xam nga kan laa yërëm ku nar a doon réewum Sénégal ak ku doon Sénégal doon na ay borom léegi Sénégal booy waaw waxuma 8 transfert laa banque islamique wax naa kawteef bi léegi président Macky Sall dafa am foofu na doomu bàyyi ba yeggal damay wax ne éggale waay Mame Mbaye heure bi jot na waay. waaw léegi dina ñëwaat dina ñëw ci loolu bu ne day leb la nga ñëw banque mondiale bu ne day leb la nga ñëw FMI waaw dafa leen dugal ko ci ay réalisation dafa leen 330 millions dafa tayle sax la wax dafa tayle sphère bu jam ñaajo bii ngir ñu jox ko 330 millions waaw léegi tey léegi bu mu ko taylee xaalis boobu expert yi nga xam ne Sénégal ko tabax foofa nag bàyyi ma yeggal tey nag mu am lan fu am lan dafa tayle sphère bu jam ñaajo boobu suñu tabax yi nekk jam ñaajo foofu bu yi nekkoon ñu def koy tabax waaw la jël ñu abal ko 330 millions mu ngi ko abbee ci néew milliards 330 millions pour ñu def léegi lañ ko abal waaw léegi xaalis boobu pour mu financer autoroute à péage bi liggéey bi continuer di jëm fan day continuer def autoroute à péage ba noppi ak port bu Ndaayaan gi nga xam ne ñaari réalisation yooyu yëpp bu demee ba pare port bu Ndaayaan bu foog ni partenaire bi ci gën a rëy mooy waa Dubaï vraiment en tout cas koppar boobu nee na fa lañ cee dugal léegi après dañ ko mu di opération bu mag boo xam ne nee nañ bu leen ci sous région bi ayca ñu dem ba tey ci foofu na bàyyil état tamit mu àbb fii réew yëpp ay àbb état àbb na waaw baax léegi ñu jàll ci kaat sama xaalis kay wax nga dëgg nag de bor boobu man ci ñi war a fay si laa bokk de léegi ñeenti sage-femme yi nga xam ne nii dañu leen doon àtte ni ki démb ci procès bi démb loon ubbi ñu renvoyé ko ndax xam ngeen ne kon ñoom foofu la ñuy korité ñoom ñeenti sage-femme yooyu ndax nag demande de liberté provisoire bi ñu doon sàkku kenn mujju leen ko nangul donc ñoom fa la ñuy des si kaso ba foofu la ñuy passé correcté bi ndax xam ngeen ne it Yewwi Askan Wi dafa mel ni fu mu nekk nii si tas la gën a jege de du samay kàddu nag yéene kaay groupe des médias moo ko wax nee nañ Yewwi fu mu nekk nii au bord de l'implosion dañuy waaj a tas li koy bëgg a tas nag du lenn lu kan la ñuy tànn ngir mu nekk tête de liste départementale bu PASTEF loolu bu PASTEF tête de liste départementale bi lañ jox bu PASTEF te ne bu diwaanu Ndakaaru donc yéenekaay bi nee na loolu ci boppam abal ma yéenekaay la tribune léegi moo wax leen tête de liste départementale PASTEF ci Yewwi Askan Wi mais biir Yewwi Askan Wi xam nga xëccoo bi day bari boobaa koy tasul ab coalition nag abal ma xool kon ñu ko ñu xool Yewwi Askan Wi voilà à quelques encablures des législatives de juillet les partis et mouvements politiques s'attellent à nouer des alliances pour avoir un maximum de députés à l'Assemblée nationale. Mais parmi les coalitions en liste, Yewwi Askan Wi est celle qui est la plus gravement menacée d'implosion. foofu nee nañ fu mu nekk Yewwi Askan Wi li leen di yoot mooy tas c'est le cas notamment à Saint-Louis où des membres de la coordination du parti des patriotes africains de Saint-Louis donc pour le travail et l'éthique et la fraternité sont contre la décision de la commission nationale d'investiture sur la désignation de la tête de liste départementale de PASTEF pour le compte de la coalition Yewwi Askan Wi donc foofu sa Saint-Louis waa Yewwi dañoo tànn ku nga xam ne ni ñoom bëgguñu kooku te Pastef la bokk. ñoom bëgguñu ko loolu moo tax ñu ne nag foofu noonu Sadar boo maytu si tas la jëm yee parce que léegi leer na léegi cas bi leer na libération de Cheikh Oumar Diagne fu mu nekk nee nañu démb si marché bi ñu doon def leeragul leerul kay c'est-à-dire
c'est un titre boo xamee ni. bon non titre bi dañuy junj. boo bindee Yewwi au bord de l'implosion dindil Yewwi nga def Benno au bord de l'implosion dindil Benno nga def Gëm sa bopp au bord de l'implosion. gis nga investiture. ci lu jëm ci élection législative. amul benn coalition parti ba ci bu mujj génn nii. boo ki dem xaw ma démb nii. boo xamee ni ça va se passer de manière très nette et très calme. sans que kenn bañ a am coow. implosion moom. si ñoom ñëppay xëccoo. c'est valable pour tout le monde. mais xam nga man dama yem ci la tribune li mu wax la tribune dafa bind Yewwi ma yem ci Yewwi bu fekkoon dafa bind Benno ma wax Benno Gëm sa bopp ma wax Gëm sa bopp. voilà le témoin moom li mu bindul lenn lu dul ay audio histoire audio nee na yàgg na ci réew mi ndekete de audio yi du Adji Sarr kese de audio yi ndekete mi ngi doore ca yéen a ngi fàttaliku chantier yu Thiès ya Ndaamal Kajoor biñ ko fi naree fungaat jot naa dugg sax de nee na bi coow li naree bari. moi et lui. waaw bi coow li naree bari ay audio rek la sànni. yenn presse yëpp reprendre ko nee na audio yàgg na ci Sénégal bi audio yi buñ foog ne lu bees la de ba nit ñi commencé tiit audio yàgg na comme nag Ndaamal Kajoor moo mën a tas ay audio partagé leen ko kon nag keneen kuñ fi audio bu mu la bett ba tey yéen a kaay Groupe des Médias yéen a kaay Le Témoin dafa ñëw ci wàllum législative yi Abdoulaye Daouda Diallo sa Podor jot naa collecté lu toll ci 73 000 ci ay parrain maanaam signature yi nga xam ne jamono ji moom moo leen teree nelaw le vrai journal Parti démocratique sénégalais et la candidature en 2024 nee nañ Karim à tout prix donc nag li mu leen jaral na leen ko bu yeboo ñu xam ne Karim Meïssa Wade moom dana wàcc fii rek te dina bokk ci législative yi kalaanaan naam nag na fa ba booba fa dëgg neex yàlla kalaanaan naam na fa nee na ñëw à tout prix donc candidature bu 2024 donc ñoom seen candidat kenn la muy Karim Meïssa Wade dina bokk ci élection yi ñoom loolu la ñu à tout prix en tout cas kalaanaan naam na fa nag nekk feene di envoyé audio ak yooyu te nga war a mën a ñëw war dana yomb de xeexal leen ma ndax ma ñëw yónneetul sax audio fu mu nekk nii moom pourtant mën naa pour ndoolu ci audio yi def fu mu nekk comme audio dafa xew. da ko yónnee audio mu bàyyi yónnee audio. day woote fu mu nekk nii bàyyi na audio bi. waaw woote bi tam mën nañ ko enregistré de. affaire Astou Sokhna ñeenti sage-femme yi nga xam ne nii dañ leen juróom-benn sage-femme la mais ñeenti ñi dañuy desandi sa kaso ba ndax liberté provisoire bi ñu doon sàkku kenn joxu leen ko. accident yi nga xam ne moo am ci tali bi président Macky Sall nag fuggaat na ci table ji sàkku nañu daal di appliquer su nu mu gën a gaawee permis à point bi nga xam ne jot na jàll sa assemblée nationale. nga permis à point ni ñu koy appliquer ci ñi nga xam ne ñoo daw tali bi. raykat nit yi noonu la ñu war a appliquer c'est xaw ma permis à point lañ koy tuddee xaw ma. boo rayee nit même buñ la mënul rey ñu dagg sa benn cër. nga gaañaat kenn ñu dagg beneen cër ba nga daggaat non ñu lay wàññi par benn comme permis à point yi nii boo defee benn infraction ñu wàññi benn point fii ku fi rey nii rek ñu dagg benn cër nga defaat ñu daggaat benn cër bu yàggee dootoo def parce que boo xoolee cër bi ñu dagg di nga nekk lii kat damaa def lii njombe moo tax ñu dagg loxo bi wala ñu dagg tànk bi permis à point lañ ko war a appliquer ci nit ñi tamit loolu dina ci baax xoola andil ma grand place fii bu ma nee nekk mooy Anta Ndiaye ak anam gi ñu ko reyee mu mel ni kon suñu police bi ñu leen di jaajëfal bu baax def nañ ci liggéey bu am solo boo leen mënee jox rek grand place mu mel ni présidentielle présidentielle bu 2024 voilà laata ñuy ñëw préparer leen ma kon Sud Quotidien après ngeen jox ma ko fii meurtre à Bargny de Anta Ndiaye âgé de 5 ans jàpp leen ne kon ni ki rek altine bi passé la ñu gis ab néewam ci benn tabax waaye nag ku am nee nañu foofee sa Bargny fekkoon li waral coow li ndekete xam nga souvent dama koy wax fi nee nañ kii di def njombe souvent da lay xam ku la jige lay doon moom buñ sukkandikoo ci yéene kaay bi kii nga xam ne moom moo ko faat magam la daan génneel jote nañu kii nga xam ne moo ko mayoon jéem a doon def médiation ñëw mi ngi boot benn bébé si tabax yooyu doon waxtaan ak moom mi ngi àndoon ak xale bi mu ñëwee taxaw wax ji jëm na kaw mu mer xale bi mu ngi koy taxaw di ko xool xamul di ko xool fixé ko mu nekk loo may xoolee xam naa mere nag xamul li muy def ñoo xam ne buñ meree dañuy am ànd ak xadar xoj xale bi xooj na xale bi ba ndaw si nga xam ne moo bootoon ab liir doon waxtaan ak moom xam na kii fu mu nekk nii xale bi gémmiñ gaa ngi génne ay furit ba bakkeem bi di naaj mu daw bi mu dawee bébé bi mu bootoon mbaxane bi moo wadd loolu moo leen feeñal mbaxane bébé boobu boobu mu bootoon mais kon ndaw si itam bi mu dawee dem daw dem waxul ñoom ñaar ñëpp fu mu nekk ñu téye parce que nee na moom dafa tiit na bañ moom it peut-être après ñu daal si kawam te xale bi def loolu nee nañu 17 ans la am donc yéenekaay bi ñëw na ci détournement la ñu waxtaane foofee xam naa loolu waa tës dinañ ci ñëwaat
El Hadji Mouhamadou Mansour ak mbirum Anta Ndiaye mi xam nga ne kii def lii 17 ans ñu teg la loxo nee nañu nag foofee sa mairie bu Dakar Barthélémy Dias njortees nañu kon dafa def benn détournement ndax ñi ko joxoñ baaraam nag détournement boobu moo di conseil yu Benno Bokk Yaakaar ndax nee nañu fu mu nekk dafa mel ni kuy waajal campagne am moo tax def na ab ay virement yu nga xam ne ni wax fa dëgg neex yàlla xel teena si te njort nañu ne kon ab détournement la boo ñu mënee andi Sud Quotidien fii tamit Sud Quotidien parce que 59 jot na laata ñuy dem ci 8 Yacine di ma dàq Sud Quotidien boo ma ko mënee jox foofu ñu wax si avant ñuy dem ci Le Soleil dafa ñëw ci 43 milliards yi nga xam ne fu mu nekk nii dañ ko fas yéene séddale 542 956 ci ay njaboot yu nga xam ne nii dañoo sonn jamono ji seen loxo jotul seen ginnaaw ndax xiif gi mu ngi leen di yoot loolee nag cash transfert la ñu koy defee sànq 8 transfert laa wax donc cash transfert lañ leen koy joxe ku si nekk dina am à peu près ay 80 et quelques mille Sud Quotidien su ma ko mënee am fii dina baax de ñu ñëw ci ay ca 30 milliards yi sànq maa ngi leen koy wax mooy àbb bi nga xam ne dañu ko àbb noppi doo ko si autoroute à péage bi yéenekaay bii di le quotidien c'est le dikkan ñëw nañu si l'exclusif mu wax ñu collecte bi nga xam ne moo jëm ci wàllum parrainage bi Podor Abdoulaye Daouda Diallo la nga xam ne jot na ko fa dajale les échos si loolu la ñëw Sénégal nag ak alerte di préparer li nga xam ne direct news wala alerte coow li nga xam ne mi moom moo tiital askan wi jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy dund banque mondiale daan xaafu na woon nee na soo mooyul fii ba 2024 wala 2022 la 2024 lu ni mel du arrêté dafay gën a metti njëkk yi carburant bi gaz bi ak nag fi mu nekk Sénégal sax dem na fu mu nekk mu ngi uti ji diwliñ ndax nee nañ foo méttiwul diwliñ dana manqué comme ñoom ñu ngi dem ci réew yi xool ni ñuy def ba mën a am diwliñ ndax dem nañu sa Indonésie ak Malaisie waaye ñooñu dañoo bañ jaay seen diwliñ bëgguñu ko jaay ndax nag wóorul comme réew mi nee nañu lu ñu wax ñu ne Grèce bi guerre ba am sa Ukraine comme lépp guerre bi la guerre moo tax lépp manqué donc ñoom i seen diwliñ balaa muy manqué ndax guerre bi ñu téye seen diwliñ bañ kaa jaay kon nag Sénégal mi ngi uti ji diwliñ présidentielle 2024 si yéenekaay bi di Sud Quotidien nee nañu fu mu nekk nii dafa mel ni lépp mi ngi dajale si président Macky Sall moo téye mbir mi ñaan fu mu nekk nii da ngaa téye matinal bi fu mu nekk dañ naan président Macky Sall moo téye li nga xam ne mooy présidentielle bi ci nan nee nañu fexe na ba ku wax 3e mandat ci moom ñu dagg sa bopp kenn amatul droit ku yeboo laaj ko Oumar Youm kenn amatul wax droit wala sax kenn mënatul wax ci 3e mandat bi tam nekk seen biir benn ñaar ñi nga xam ne jàpp nañu ni kon mën nañ nekk ay probable adversaire yu nga xam ne mën nañ ko sonal fexe na ba yoon am lu mu teg seen kii mooy épée de Damoclès bi mi ngi seen bopp fu mu nekk nii Ousmane Sonko am na dossier bu nga xam ne mi ngi ci wàllum yoon kii di Khalifa Sall waxaale ñu ko moom it am na dossier bu nga xam ne nii mën na kaa tere mu nekk candidat Karim Meïssa Wade sax moom kalaa naam faf da nga fay ne ñoom ñi di wax candidature Karim Meïssa 2024 du coup fu mu nekk nii moom kase moo mën a xam ani ñan ñooy candidats yi 2024 fu ñu toll nii moom président Macky Sall te 3e mandat nee na bu ko fi kenn tudd ñu jeexaleex Sénégal bi nga xam ne jot na def emprunt bu mag 330 milliards yi moo xam ne jot nañ ko wax kon nag Yacine l'enquête moom it noir la woote parce que moom it l'enquête ñëwul ñu jeexaleex ban bi bala le mandat moom it noir la woote tey nag Yacine yow sa quotidien yëpp noir la ñu woote xam lu leen jaral loolu jeex na kon comme yëpp noir la ñu woote kay si yenn yi kon l'essentiel ñëw na la partie civile vise gros moom mooy mbiru ñeenti sages-femmes yi nga xam ne téye nañ leen dañuy des sa kaso ba fa la ñuy korité ñaaña sa des jot nañ leen bàyyi mais nag procès ba dañ koy tëggaat ndax dañu woote waat dañ defaat appel su dee sonn borom dañuy bàyyi El Hadji Mouhamadou Mansour le député du peuple mu dikkaat ci li gën a fës ci jotaayu xibaar bi Sen TV juróom-ñetti waxtu asalaamaaleykum li gën a fees ci bopp xibaar yi juróomi fan ci weeru mai bi ñu dëgmal la ñu dàq àtteb ñeent wala juróom-benn sage-femme yi ñu doon topp ndax faatuk Astu Soxna ñeent ñaa nga ca kaso ba ñaar ña dañoo tollub diggante li tax caabi féetewu leen ginnaaw waaye bokk nañu ci ña tuuma tegu ci seen kaw ndodd juróom-ñaari nit waa police arrêté nañu leen démb ci manifestation yi nga xam ni ñi ko doon def dañ ci doon dimbali ki di Cheikh Omar Diagne donte mujj nañ leen bàyyi collectif ba tey jii la ñu gën a déterminé ngir kat ñu génne Cheikh Omar Diagne ci kaso bi dinañ wax itam ci réaction association bi nga xam ni moo boot ñu nekk ci wàllu tourisme Racine Sy tey lu tax xam li ngay wax kenn ëpp les responsabilités ci li gàllu góoseel boobu le secteur tey di ngeen dégg kàddu ki jiite boobu le syndicat
lu mooy loolee xibaaru sport aslëf lañu leen ci ñamal laataa ñu ñëw ci yéen kaay yi kay ndax képp ak Mantoulaye Thioub Ndoye Faram Fàcce gi ak Mame Mbaye Ndiaye. ay ci tribune yéen kaay ba tey ñëw ci président Macky Sall wax na muy recruter fu mu nekk nii mi ngi xool ci opposition bi ay maire yam yu ronki cette fois-ci nag opération de charme bi fu mu ko yóbbu moo di jot naa recruter kii di Gaydel bu Sagata ak Assane Dia maire bu Yewwi sa Bambey donc ñaar ñi moom jël nañu seen i valise ñëw nañ déposé. ci biir coalition Benno Bokk Yaakaar. ba tey yéenekaay bi ñëw na ci la nga xam ne moom moo xew sa pas yi ba tey tribune yéenekaay benn médecin bu nga xam ne nii dafa bañ ne du faj kii di Moustapha Cissé gannaaw ba mu amee ak cong ba noonu la ñàkkee bakkenam moom nag li nga xam ne moo di médecin bi nekkoon sur place dafa xam ne moom mënu ko woon a jël en charge mënu ko woon a faj ani fu mu ko wéer ndax matériel moo fa amul woon mais xanaa premier soin au moins mën nga ko def ci nit ki damay bañ a commentaire waaye nag su ma neexee sax yéenekaay bi en tout cas ñëw na ci ba noppi it di xam ne kon toute la région médicale de Fatick fu mu nekk nii dañoo mer ba fut ndax li nga xam ne moom moo fa am démb dañoo génne il a fallu takkader yi ñëw dalal leen ngir ñu mën a delluwaat seen i kër ndax li fa xewoon dafa metti trop. ñu ñëw ci benn 10 milliards bu nga xam ne ni duggaat na suñuy gafa duggaat na de bii paa nag suñu dëggante la waa Canada donc joxaat nañ ñu élage 10 milliards bu nga xam ne nii dañuy taxaw ci crise alimentaire bi. waaw beneen 10 milliards xam na bii nag moom transfert démb 8 transfert laa waxoon bii moom dañ koy def cash transfert la wala lan wala dañ koy jënd macaroni. macaroni ak ginaar ak pomme de terre jox ko askan wi ak nen. Abdoulaye Diouf Sarr nee na nag wax fa dëgg neex yàlla bu ñu jël lépp daal di ko koy këpp nañ waxante dëgg fii ci wàllum santé nag liggéey nañu fi liggéey bu am solo bu ñu jël faute bu nga xam ne nit moo ko def bëgg ko teg ci état. rapport bi li mu wone moo di négligence moo rey Astou Sokhna kon nañu yem ci négligence bi buñ ko tamaale ndëmm moom Abdoulaye Diouf Sarr démb loolu la xamle. le témoin da ci dikkaat le témoin nee na santé énergie ak transport rawatina ci TER bi démb jàkkaarloo nañu wax taskatu xibaar yi rawatina askan wi Abdoulaye Diouf Sarr nee na système sanitaire bi fii ci réewum Sénégal modèle la ci espace UEMOA ay royukaay lañu bu dee wàllu wér-gu-yaram moom moo ko wax. Mansour Faye nee na TER bi de waaw looy ree mën nañ nekk ay royukaay di Sénégal lu mu song daan ko ci wàllu wér-gu-yaram ay waxu goro buy bot doomam moom boobu. waaw mais nee na ndam lañ am na santé. wala mu ne Kaña buy sàcc Mansour Abdoulaye Diouf Sarr nee na système sanitaire bu Sénégal royuwaay la ci espace UEMOA. waaw système bi royuwaay la. mais ngàbbin bi du royukaay. ak doxalin dégg man gars yi lu ma wax rek ñu teggi teg. le texte li moo tax gars yi naan Mame Mbaye benn la bokk alors doxalin gi. le texte est très court. xam nga lu tax. neexu leen faral nag yéen xam nga lu tax mu wax loolu. parce que Sénégal yàlla may na ko ay borom xam-xam ci lu jëm ci wàllum santé. jëlal Maroc fii ne ay doomam di jàng see. jëlal Mauritanie ay doomam fii ne ñuy jàng see. fii lañ leen di fa ak ñeneen ñi nekk ci sous région bi yëpp fii ne ñi ñëw di sàkku si xam-xam. mais yow sàkku si xam-xam ci dëkk boo xam te ne nii système sanitaire ba moo gën a feebar ñi nga xam ne ñooy ñëw di fa faju ça pose problème donc y a un problème de management. démb tamit ñetti doomi pendanaar yi doon jàkkaarloo taskati xibaar yi Sophie Gladima la bokk. gannaaw ba Mansour Faye waxee ne ñetti weer la ñu exploité gum TER bi ñetti milliards la ñu am moom wax na ko nëbbatuwul Sophie Gladima moom it El Hadj ni nga ko doon sàkk ko wax na nee na livraison première baril pétrole ak gaz yi 2023 lay doon 2023 moom wax na moom kii di waaw moom wax ci dara lu bees de. Vox Populi 2023. doo wax fi daal nañu. waaw léegi doo joxe na 2023. waaw mais dama la wax waxu fi lu bees. man soo lu ñëpp xam man soo wax na ci accident yi. accident Mansour Faye waxu ci accident yi TER bi rek la doon wax non jot na laa ci accident yi je pense mais yéen a kaay dañ ko accès si TER bi. ak moom TER bi lañ ko dégg. war nañ jàngat bu baax lan la sóor a wax ci accident yi. waaw fu mu nekk ñëw na ci bu baax na ci te waaye nag gars yi xam nga dañu cuqati rek leen intéressé moom 3 milliards yi leen intéressé sunu gafa gi 3 milliards moo ci nekkagum. Vox Populi dafa ñëw ci président Macky Sall ndax nag jamono ji ni muy ronkee ni ko Fofana di waxee ay maire ci opposition bi ndax moo ko fi waxoon nee na bien boo ngeen xaar am na yeneen maire yu war a ñëwaat déposer seen i balition mu mel ni kon maire bu Yewwi Askan Wi bu Bambey moom nag jot nañu ko dalal ca Palais ba xam nga dafa doon ndogu si xam lu mu manti doon waaye dalal nañu ko nag moom démb la ñu ko dalal fekk si na ña nga xam ne moo nekkoon ay ñooñam démb ay camarade am démb yu APR donc moom fësal na ko maire bu Bambey bu Yewwi Askan Wi enfer Dakar waa embouteillage sauvage et chaleur trafic boys yi wax nañ ko sànq papa de mu ngi koy wax heure bii la embouteillage bi di tàmbali fii ci diwaanu Dakaaru tàng jëpp ci weeru koor wi ñu nekk du ñàkk préparatif fête yi moom moo ko waral ah ñu ñëw ci le vrai journal nag
dafa ñëw ci yokkuteeg njëkk yi ñu ngi ko doon wax sànq jëm ci yenn produits yi gisatuñ ko dafay ñàkk ci marché bi ak préparatif Korité bi nee nañu nag les signaux d'une Korité compliquée élage nee nañ Korité bi ren ji dana metti lool dana saf-saf ndax nag ginaar boo ko gisee ñenn ñi ñu ngi koy gis mais njëkk yi peut-être moom mooy cher wala ñu jaay la ko ginaar bu ndaw benn 3000 3500 2 kilos yi mi ngi ci 4000 4500 donc nee nañu metti na lool ci góorgóorlu bi nga xam ne yéen déjà sax bokk na ci 542 000 personnes yi war a jot seen i transfert ñu war leen a jàppale ci xaalis boobu donc ñoom ñu bëgg Korité nii dana metti njëgal ndawal li moom bul laal ndax yëpp yokk moo xam bu xar bi wala bu nag bi. xar kilo. 4500. waaw mu ngi si 4300 4500. junni la jëm. ok fu nen bi ñu baxal di jaree léegi 150 xaw ma 125 kon ginaar ndawal li matul wax. train express régional 5 millions 500 000 ay usagers ñoom ñoo ci dugg ñooñu ñëpp bi ñu passé xam na am na ñu doon burle donc ñu ngi toll ci 3 milliards. ci li ñu xam ne moom lañ liggéeyagum si téeméeri fan yi nga xam ne TER bi moom la def fii ci réewum Sénégal. ñu jàll ci le gouvernement bi nga xam ne face à la presse ñoom nag démb ñetti doomi pendanaar yi bokk na ci it ñeenti doomi pendanaar yi ndax Omar Gueye nii ma nga ca woon moom it ñoom nag jàkkaarloo nañoo taskatu xibaar yi wax nañu bu baax na ku si nekk sa domaine jéem nga défendre li nga xam ne peut-être ñeen nañu neen l'indéfendable mais ñoom jéem nañu défendre daal wax nañu askan wi la nga xam ne ñoom moom la ñu liggéeyagum ak fii la ñu toll fii ci réewum Sénégal muy Mansour Faye mi ñu dénk TER bi Sophie Gladima borom énergie ak nag Abdoulaye Diouf Sarr borom wér-gu-yaram ñoom ñooñu jot nañu nag waxtaan ci seen biir ak taskatu xibaar yi ñu waxtaanee it Yewwi Askan Wi mi nga xam ne mu ngay accélérer la cadence jëm ci investiture élection législative yi ak ñaari photo yu Ousmane Sonko ak bu ki nga xam ne moo di Khalifa Sall ñu ñëw ci bokk gis-gis ak bunt bi ñoom it nag soo mayul ci biir suuf ñu ngay xam ne ni dañuy taxawal seen coalition. léegi ana photo Malick Gakou. boole ñu si Malick Gakou de. ñoom waaye Yewwi Askan Wi ñu ngi accéléré cadence bi en tout cas ñaari photo yi lañu andi. Ousmane Sonko ak ki nga xam ne moo di Khalifa Sall. mais. waaw fu mu nekk nii investiture yi neñ daal. mais bu ñu bëggee dañu ko téye di jéem a doxal. ah. bëggoon naa ne vraiment source a wax ma ana Malick Gakou. source après ngeen wax ñu lu tax boole leen ci photo Malick Gakou dégg nga. waaye géej waaye maire honoraire. maire honoraire. waaw moom lañ koy bëgg a topp. beneen coalition boo muyul dana judd de muy si diggante bokk gis-gis coalition grand contre petit. bu Pape Diop. ak nag buntu bi. voilà loolu coalition yi jamono ji bari na lool mais nuyu baax Abdourahmane Diouf borom awale. doomu Tëngéej bi coalition bi coalition 0 plus 0 égale 0 rek. buntu bi ak bokk gis-gis. Pape Diop day pesé. waaw 0 plus 0 égale 0. Pape Diop day pesé. Pape Diop day pesé de. coalition 0 plus 0 égale 0. ministère des finances coalition gëm sa bopp nag fu mu tolloogu ñu ngi ci waxtaan bi instant bi si investiture yi ak dajale signature yi wala ñu ngi jokkoo tiñal Macky ba tey. ba léegi. ministère des finances jamono ji kon ña nga caax nag benn fonctionnaire bu nga xam ne nii ñàkk na benn immeuble 250 millions. santé carburant. loolu mooy terre ah. ma ne ay waay sàmm ab ministère des finances dañu kii benn fonctionnaire boo xam ne nii ñàkk na benn immeuble 250 millions. fonctionnaire bu am immeuble 250 millions. c'est ça le Sénégal. fii ci Sénégal nan la ko ñàkkee. salaire bi ñaata la. non fonctionnaire. léegi après dinaa ñëw gëstu xool. un fonctionnaire ni mu ñàkkee li nga xam ne moom mooy. mais fonctionnaire mën na am loolu. ah wërsëg du salaire. fii ci réew mi est-ce que nekkul woon éleveur est-ce que nekkul woon ak. am ay ci parallèle. mais nag fii fonctionnaire u Sénégal gii. est-ce que nekkul activité parallèle kii bëriwul de ñu ci bëri. ñu ci bëri fonctionnaire mën na am ay laaduma. waaw mën na am ay nag. mën na am beneen activité parallèle. dafa am ay journalistes yoo xamante dañuy jaay ginaar. waaw ma kay waaw maa tey waaw maa tey. am na waaw am na taaba mais boo gën nag dërëm di tibb ci. fonctionnaire bi na taaba waaw mais fonctionnaire am na maa wër activité parallèle loolu moo tax ma daganal li mu def moo tax ma ni. fonctionnaire mën na nekk fonctionnaire et du ko teel. Sénégal il y a fonctionnaire et fonctionnaire. ok non dafa am ñoo xam ne fonctionnaire boo xam ne dañuy sàcc. waaw exactement. un fonctionnaire pas en catégorie. am na ñoo xam ne dañuy sàcc. waaw. c'est que Fabrice xoolal gros mot. l'observateur dafa ñëw. waaw de loolu. waaw wala dégg na. am na.
l'observateur dañuy ñëw ci càcc gi OFNAC du fi OFNAC du fi. CREI mi ngi fi OFNAC mi ngi fi. ak rapport IGE ñaata nit dañ fi. te à chaque fois tam ñu am nañu épinglé. waaw ak Cour des comptes. dañuy épinglé à chaque fois ñu épinglé nit. wax que ne lii nga def aja l'observateur dafa ñëw ci génn kàdduna kii daal ci soxna sage-femme yi wax nañu sage-femme yi nga xam ne ñoom la ñu téye joxoñ leen baaraam ci mbir yi ASN ci la bokk nee na je l'ai suivi de près malheureusement moom dafa fàtte mentionné si dossier am yenn ci ay données dafa fàtte xam nga mentionné yenn ay données ci dossier bi xam nga dossier bi boo ko xoolee te gisoo ne kii dañ ko war a defal salarié dañ ko war a defal kii dañ ko war a defal dañ ko war a defal fee foofu na taxaw démb lu ma la wax yaa quelque chose keneen ki NK Lo nee na bu fekkee seringue bi ak tuyau bi dafa détaché wu ci soxna si c'est parce que moom ni mu doon métti bi ni mu ko jàppee woon mu doon tourné ak tourné waat di wëlbati ko bëgg ko dimbali te kenn jàppale ko nee na peut-être ni mu doon bouger noonu moo tax mu deñ waaye du si ñoom parce que booba tension mu ngi wàcc waaw mu ngi étouffé te ku nekk xam nga ni ku nekk ci jaw salle ñu defal perfusion boo commencé étouffé da ngay jàpp affaire yi di xëcc bi salle bi doo ko tay parce que douleur bi moo lay poussé xam nañu ko am na ko wax ne tamit sage-femme bii di P Diack moom moo rédigé certificat de décès bi amul signature parce que jëkkëram ci boppam moo yàkkamti woon jot néew bi bu constaté décès bi amul signature waaw constaté décès beaucoup ak certificat médical lu gaay yi définir genre de mort lu gaay teg El Hadj teggi El Hadj 8 heures jot na léegi dañuy dem ci la nga xam ne moom lañ doon waxtaanee tës te xam naa dañ si ñëwaat mooy dañ doon li ñu doon jortu démb. waaw ci mbirum Anta Ndiaye xale bi. waaw xam nga ñu ngi ko doon junj Mamadou Fofana ak yow ak man ak Mantu. waaw nee nañ téembuub mii. xam nga mooy cousine ba. waaw nee nañu moom ci boppam moo téye woon tànk yi. waaw di ko dóor jamono jooju nga xam ne mëma. mooy far bi mu ngi ko xoj. yéenekaay bi Libération loolu la joxe. elle a participé ci rey bi. waaw wax naa la nee na moo téye tànk yi. di dóor di dóor téye tànk yi di dóor. kee xoj ko ba xale bi sedd. ok gamine bi moom xale bu jigéen bi Anta Ndiaye nee nañu li tax ñu def ko noonu def leen bett ñu doon sëy. waaw. loolu moo ci la ñu waxoon démb kay kii dama ko commenté léegi damay bàyyi bi xanaa nangu ngeen kon non il faut ma delluwaat sama plan nii dama ko commenté léegi. fekk moo am 12 ans cousine bi doon génn ak moom. 12 ans gis nga. te ba pare li ci gën a grave mooy cousine bii nii moo njëkkoon may mëma magu Anta Ndiaye. moo ko may. xam nga démb la ñu wax mais démb da doon génn ak magu xale bu ñàkk bakkanam cousine bii mu doon sekkal te xale bi bett leen moom moo ko may. léegi bu ne xale bi bettee. ah waaw dañuy bañ mu wax. ñoo fekk ñu bañ mu wax yéenekaay bi loolu la wax. waaw démb am na ci famille ju ñu ma woo xam ma famille tee mbuub la xam ma kan. nee na xam naa dinañ leen dégg tey tës. waaw parce que affaire ngoro yi ñu doon wax naan ay sëyax yooyu loolu lañ bëgg démentir. am naam amul. de toute façon bu ñu ko démentir taxawal seen bopp de parce que libération mi ni mu wax kenn du ko. dinañ ñëw ci tës bi tey tës ku ko daal. tey ku ko tës bu ñu ko waxee taxawal seen bopp ba ci kanam à tout à l'heure. jaajëf. jaajëf Fabrice Ngema ma jooy jàpp Fabrice Ngema mu nekk daa keef. dañuy xool. voilà ci kanam tuuti incha allah li gën a fës ci bopp xibaar yi di nga ñu ko faram fàcceel dinañu wax ci appui bi nga xam moom lañ jagleel famille seen loxo jotul seen ginnaaw nguur gi nee nañu ñeent fukk ak ñett la génn ci ay milliards ci francs CFA ngir dimbalee ko juróomi téeméeri junni ak ñeent fukk ak ñaar ci ay njaboot 542 000 familles dañu fas yéene jox boobu leen ndimbal loolu di wane jafe-jafe yu askan wi jànkuwanteel mais dafa xaw a doy waar bu ñu sukkandikoo ci Souleymane Astou Diagne économiste la mi xalaatee na neen surtout ci transfert d'argent boobee nga xamante ni bi itam benn plateforme la bu laaj ñu poser ci ay questions ñu wax itam ci immigration clandestine finalement ko doon yóbbu xale ba faatu woon di Modou Pouy ca bitim réew ci immigration clandestine Modou Pouy lu tudd daa dawoon nag jamonoy coow ya mujj nañ koo jàpp ni ki démb section recherche bu Saly ñoo ko teg loxo ma nga dëkkoon ci quartier Tefes xibaaru sport dinañ ci dikk ak yéen lëf ndax képp ko yéene kaay yi ñu ànd ak Mantoulaye Thioub Ndoye maam ma bàyyi la nga faram